waaye li ma gën a sama laaj daal moo dina yow noo gisee loolu maanaam li ñuy boole diine ak saxaafa daal lu waru mu des na ko mën a leeral ba nga xam ne parce que yu bëree bëri lënt yu bëri da koy indi te dana mën a leeral tam yu bëri bëri wasalaamaaleykum wa rahmatulah. laaj bu am solo la boo xam ne gëstukat bu nekk ak historien bu nekk képp ci bind ci Serigne Touba surtout wala nga da ci wax loolu bokk na ci di nga war a jëkk xam ci Serigne Touba laa lay tontu ndax mooy ki nga xam te ne ni moom moo aman gis-gis ci question bi nga laaj ci jamono mu yëg ko mu xam ko mu ñor ko waaw maanaam laaj boobu laaj la boo xam ne ci li ma xam ak néew Serigne Touba laa gis koo xam ne laaj boobu moom gisal na ko mu mel ni sax laajal na ko boppam xamal na ko ba pare rek mu yitteel ko ba pare mu am te solution Serigne Touba tontu bi nga xam te ni moom la dama bëgg a wax ne daanaka moom moo lay tontu wala boog niñ ko jàngate moom na mu tontoo moom wala na mu gisee question boobu nga laaj nun mën nañ ca jàngate tontu lañ ndax moom Serigne Touba daf noo jàngatal nun daf noo woon nun tey ci suñu jamono ak jamono jii di ñëw ëllëg naka la ñu war a jàngate civilisation keneen wala culture ba keneen nañ ko rek war a jàngate loolu jàngal nañu ko ci biir ay mbindam ak jëfinam ak ci position ma wax ci ne Sëñ Touba ni mu jàngate mooy question bi mooy nun ni ñu war a jàngate tey ji l'islam Sëñ Touba bi mu ñëwee radiyallahu taala anhu bokk na ci li ko gën a yitteel mooy mu delluwaat ci ñu ko fi jiitu woon maanaam li ñu tuddee le passé islamique mu dellu commencé ko ca saxaaba yi ñëw ba ci ñoom Xasaali ak ay imal arba yi ñëw ci mbooleem ponkali suufiyanke yi Ibrahima Adham ñëw ci ñoom Maaruful Qurxi Sahrawardi ba ci Bustaami di ñëw ba ci ponkal yi nekk ci Sénégal Abdul Qadir Jeylaani Cheikh Ahmad Tijaani Saadali yépp mu jàngat xam-xam ya tawxiid fiq usul ak tafsir ak hadis jàng siire boole muy ay xam-xam loola sëñ bi muy jàngat loola nii la ko jàngat radiyallahu taala anhu dafa jëkk a ràññee ne am na différence bu rëy diggante islam que diine comme diine ak li ñuy tuddee alxadaara al arabia wala la civilisation arabe muy ñu di ko tuddee al uruba wala arabi te sëriñ bi am na ci ñoo xam ne sëriñ bi jàng na seeni téere bokk na ci ay référence am te ñooña dañoo ay ponko lañu yu bind ci tasawuf te ñooña dañoo lëkkale woon uruba arabiti ak islam te sëriñ bi jàngat na téere yooyu ci ay référence am sëriñ bi loola moo jëkk attiré attention joxoñ na ko ci masaalik joxoñ bu gaaw waaye ni mu jàngate mooy dafa xooloon moom waa réewam Sénégal ci jamonoom moom li xewoon ci Sénégal jafe-jafe ya fa nekk ak li nga xam ne déglu na ñëpp fu nekk dem na fa lu bare xew na ci kanamam ni ko sëriñ Bassirou Mbacké radiyallahu ta'ala waxe ci Minanul Baaqil Qadiim ci xew-xew ya sëriñ bi jàngat lool mu jàngat xew-xew yooyu dégg na ci ay laaj yu bari yoo xam ne société Sénégal moo ko posé te amul tontu sëriñ bi jàngat ni mu jàngat xew-xewi jamonoom gis na ci ay problèmes yu bari yu posé wu ci jamonoom te dafa laajoon solution sëriñ bi foofu la départ dem jàngati le passé islamique jàngati lim fi fekkante nonoon islam lépp mu jàngat ko ba mu ko doon jàngat daf ko doon jàngat à la lumière de la réalité de sa réalité socio-économique et politique muy xool moom bu nekk sëñ bi jàng ñi ku dul moom loo xam ne lépp nag hadis kese te amul politique mu jël ko noonu la jàngate démbam noonu la jàngate imaamul Ghazali noonu la jàngate abul Maaruf al Qurxi
noonu la jàngate al-Muhasibi noonu la jàngate Zahrawi noonu la jàngate imam Malik Shafi Hanafi parce que ñoom sëriñ bu ko neexal mu jël ñoom wàllu politique te ñoom ku ci nekk am nga mawqif siyaasi am nga position politique mais jëlu ko imaamul Xasaali am na position politique bu leer mais jëlu ko Fadaa'ihul Baatini dañ ko binduloo ku ko binduloo état bi mu bind ko pour contrecarrer les chiites ak yeneen kon taxaafut dañ ko binduloo ni fuqahaa yi doon defi ifta ci mutasawwifuun yi di wax état bi ne leen kii sariya rey na ko nañ ko rey comme ni ñu reyee Xallaaj noonu lañ doon joxe imaamul Xasaali ay ordre muy taalif moom itam non c'est clair ak mboolem ixtiraam bi ko sëñ Tuubaa amee leen bépp waaye nag sëñ Tuubaa dafa dem ci biir jëmmi jamonoom ci 1894 1895 mu fippu maanaam dagg nag def rupture amatul menn ponkal mu yàlla sàkk mu mën a te wéeru amatul benn référence bu dul alquran ak sunna ak yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy amul bayaa kon kooku xam nga kon comme ku mu fonk nitam dalaa fonk ngir teggin waaye def na rupture ndax amul nekkatoo référence waaye nii daal la jàngate Sëñ Tuubaa kon moom bi muy jàngat kon jaxasewut diggante arabité diggante civilisation culture ak islam dafay xool moom li nga xam ne moo dëppoo ak bëgg-bëgg jamono société ma ko xeetam ak seeni jafe-jafe seeni question mu dem wute li leen ay solution ak i réponse andi lépp loo xam ne woote woon na ak réalité mu bàyyi ko arabe lépp lu wuuteeg alquran wala mu taq politique mu dindi ko bàyyi ko fa mu ko bàyyi ko ca arabe andi islam kese Sëñ Tuubaa bi muy jël alquran ak hadis taqul benn pepp suuf ci politique da ko sepp raxas ko bi muy bindee itam li Masalikul Jinaan téere yi mu liir lam ca bàyyi ci politique mu ëpp maanaam téere yi mu liir ci tasawu Ihyaa Ulumuddin ak du jeex lam la nga xam te ni maanaam li mu doon diire mooy da nga gis Sëñ Tuubaa benn boroom xam-xam ku mel ni Imaamul Xasaali mu wax ñaari wax wala ñetti wax Sëñ Tuubaa ñëw jël benn wax ba daal di koy dëgëral ñetti wax yi mu noppi ke du ca wax parce que yitteelu ko mu nga fekk mu ñëw ci Imaam Maalik wala mu ñëw ci Muhaasibi mu fekk fa juróom-ñaari wax ak juróom-ñaari xalaat Sëñ Tuubaa jël benn ba bàyyi fa juróom-benn yi maanaam day jël lii bàyyi lii wala mu suul lii feeñal lii wala mu noppi ci lépp faf moo tax gis nga biñ ko ne laa taariful mu ne laa taariful isma am ko laajee ne ko maa huwal ismu mu ne ko laa taariful isma hatta takunahu mu ne ko haadaa mimmaa laa axuudu fiihi al-aan loolu man pardon mu ne ko loolu man du ma ci dugg maanaam du ma ci duggagul néega ni maanaam Sëriñ Tuubaa ko daf ñu jàngatal ne ni ngay war a jàngate culture keneen mooy bul dem rek jël ko indi ndax dafa am lu ca bokkul muy culture kooka civilisation da cay jaxasoo maanaam mën ngaa jël boo jëlee méthode ya wala baat ya wala concept ya wala théorie ya mën nga bàyyi fa culture ba ak civilisation ba te jël li nga xam ne moom c'est universel ñépp ko bokk moom ñépp ko bokk moo tax bi mu gis nga bi mu defee rupture deful rupture ak téere yi nga xam ne da ko bind ci xam-xam ci wax ci li aju ci julleeg woor ak asaka ak li aju ci grammaire parce que loolu c'est universel mais loolu lépp lu mu bindee loolu def rompre na ak moom waaw donc loolu kon sëñ bi kon noonu la xaajatlee kon ci njàngatam ak ci mbindam won nu itam nun itam naka la ñu war a jàngate ëllëg wala naka la ñu war a toxalee lu ñu moomut bëgg ko andi ci ñun bëgg ko jariñoo loolu moom sama benn professeur docteur Sarxini ci biir wax bi ñu waxtaanee ci loolu def ci baax yu xóot avec argumenté ko def ne fii teg ci sa baaraam mooy moom ci na mu ko waxee moom ci à ces termes mu ne fi huna markazu asalati Cheikh al Khadim mu ne ma fii mooy centre authenticité Serigne Touba radiyallahu taala ci njàngat ma noonu mu jàngat
waaw kon loolu daal laa amoon ci li may toll. jërëjëf sëñ Saliou kon ba tey ñu continuer ci laaj yi dama lay jox ñaari laaj ba ñett jox sëñ Moustapha kii dafa laaj comme li nga doon wax léegi ci tasawuf ak yooyu yëpp mu ne léegi nag comme noonu la demee mais kayfa yumkinu an nahfaza haasa turaas nan lay jàpp ne nag ba ndono loolu nu wattu ko ba dara du ci sikk. attention maanaam turaas nag nekkul loo xam ne dañ koy jël def ko ci walis di ko tëj déedéet maanaam turaas bokkul xam nga li ma sunu dafa am ñu bari dañuy wax dañuy bind ci sëriñ bi di jaxase histoire ak turaas taarix ak turaas te bokkul lu jar a leeral la waaye ci gàttalaal yow li nga posé moom fii mu nekk nii mooy suñu crise noonu murit mooy suñu crise turaas bi naka lañ koy garder ndax dañ koy tëj ci gaal jàngal ko xale yi ñu mokkal ko ndax loolu mooy téye turaas déedéet loolu du téye turaas li koy téye dëggantaan moo di ne nañ koy façon bañ koy jàngat ci biir njàngat ma la ñuy conserver turaas patrimoine mooy boo koy jàngat loo ci jël di ko jàngat da nga caa war a investir donc da nga caa war a jox da nga ko war a def tawzif da nga ko war a jox da ngaa war a am rôle boo ci joué parce que turaas mooy lan xam nga nag yow li nga jëm ci turaas parce que turaas mooy mboolem li nga xam ne bind nañ ko ci Serigne Touba ak li nga xam ne wax nañ ko ci Serigne Touba ak li nga xam ne Serigne Touba bind na ko bàyyi ko loolu laa la ne dafa war di ànd ak jamono di dox à tout moment te loolu buñ ko tëjee ci gaal du sotti buñ ko mokkale ci dina yem te du sotti waaye jamono ju nekk nañ koy jàngate loola mooy may turaas ak saxam ak continuité jamono ju nekk na ko nit ñuy jàngat mën nañ ko jàngat ñun ci jamono ji ñu nekk nii ci vingtième siècle ñu jàngat Sëriñ Tuubaa njàngat moo xam ne day dëppook jamono ji Sëriñ Tuubaa doon dund kon delloo nañu cosaan gannaaw turaas yi kon boobaa dañ koy delloo gannaaw waaye mën nañ koo njàngat moo xam ne day mel ni tey jii Sëriñ Tuubaa doon bind tey jii la doon bind maanaam njàngat moo xam day dëppook jamono donc loo xam naa loolu xëy na c'est un peu technique waaye ci bu doon bu dee gëstukat yi la moom loolu mooy seen tontu gëstukat yi loolu maanaam pour yow nag moom ni ñu koy mën a jàngate ni ñu koy mën a waxee nii rek terre à terre moo di ne xanaa ñu jéem a koo réorganiser waat maanaam nag yoon wi toll na foo xam ne war naa mën a organiser nag dëggantaan œuvre Sëriñ Tuubaa yi xasaayid yi archives yi mbind mi lu ci nekk nag ñu defaraat ko archives yi ñu defar ku wér wut ay coréens ñu defar ko defar boo xam ne day am ay kii vitre dugal ko ci biir ak commentaire en français en anglais ak langue yëpp dégg nga boole ci classe def classement mbind yi mu bind yëpp dégg nga boole ci organiser xasaay yi du ko mu neex bind parce que da ngay gis am na xasida goo xam te maa ngi ko jënd keroog wa kaan xaqan alay naa fukki bayit ak ñaar lañ ci tëb te mi ngi jaay fépp am na xasida goo xam ne dañ cay boole leneen lu ci bokkul et cetera donc yooyu war naa am tey commission boo xam ne balaa génn xasida génn ñoom ñoo koy xool dégg nga mu réviser ko ba pare jox ko fa weer nekki mën nañ ko móol waaye ku neex ku mu neex rek nga bind móol loolu mu yoon wi war na ko weesu te gis nga dañuy xool man saa yu saa damay gis koo xam ne mbindam dafa rafet lool mu gën maa rafet mbind te moom xamul grammaire xamul sax làkk arabe bu rafet mu ñëw bindloo ko ndax loxoom rafet nag moom xamul sax baat mu yàq rek ma jël móol mu rafet móol loolu ñàkk organisation moo ko waral
ñàkk organisation moo waral loolu. kon loolu bokk li ma bëgg jublu ci loolu rek li ma jublu mooy kilifa yi nañ ci xalaat organiser waat te it am na yoo xam ne mi ngi bëgg a réer te bu réeree du baax te mën naa bañ a réer. gis nga lu mel ni tund jeewal dara gën a koo riis lu mel ni Mbàkke Kajoor ca gis ga lu ñu loo xam mën nañ faa investir même pas du mat sax juróomi téeméeri million adduna bépp di fa ñëw ndax mën nañ koo defar woo xam ne tubaab bi ak armée bi ñu ñëwee soldats yi ak bi sëñ Tuubaa waree dajeeg ñoom ci tund jeewal loolu la war nañ ko mën a jëmmal ci tableau ak commentaire yu mag ak date ya def ko moo xam dafay nekk vivant ba am coréen yi mën nañ ko def mu nekk vivant muy yëngutu ñu di ko xool ñu wërale ko ak miir defar ko def fa ay yu bari ay néegi ay chambre de passage ak kenn xamul ay commentaire su ko defee foofa mu nekk site touristique murit noonu lañ bu ko raw la ñu mën a def fa ñu gaa yi jébbuloo woon fa sëñ Touba defa déclaration de Mbàkke Kajoor ba ñu def fa lu mel noonu def ñooñu fa jébloon góor yàlla yépp ñu def seen i tableau foofu ak date ak seen i commentaire dégg nga defar ko defee woo xam ne day nekk site touristique murit loolu mooy saxal ca turas patrimoine looloo ko moo koy téye nun ana amuñu langue bu ñuy bindee langue jàmbur la ñu yore nan li ñu am ko néew nañ ko jëmmal te léegi développement toll na boo xam ne lu ñu bëgg jëmmal mën ko jëmmal ba muy yéem doomu aadama yi te yàlla xam na ne loolu bu ñu ko defan tey li ma leer moo ne ay millions doomu aadama dañu fa ñëw par at di seet si waaw. jërëjëf sëñ Saliou tontu li leer na xanaa ma joxaat la benn rek nag nga dallu waaw ma jox la bii rek nga dallu ma jox sëñ Moustapha laaj yi moom tubaarkàlla bari na xam naa ne moom yëpp duñ ci mën a egg kii de moom dafay laaj kayfa najaxa as-suyuxu suufiya fi iqnaai nnaasi ala hada alfikri suufi alislami aljadid. waaw daanaka moo doon thème bi de waaw wala boobu ñu mooy thème bi kon jërul foofu kii nag dafa laaj moom maa hiya alwasilatu lil wusuli ila haddil irada maa hiya alwasila lil wusuli ila haddil iradati irada daal lay laaj al irada waaw al irada de moom xam naa al irada moom ci xalaatu Sëriñ Tuubaa moom radiyallaahu taala anhu dafa nekk principe boo xam ne mabda la bu principal ci yar doomu aadama maanaam ni ma la ko mën a misaale mooy bu ñu doon seet aspect historique bi maanaam aljaanibu taarix yi ci xalaatu Sëriñ Tuubaa pensée murit maanaam ni Sëriñ Tuubaa di firee bu ñu bëgg na firi maanaam société yi ni ñuy doxe di jóg ak a daanu ak a màgg ak a wàcc ak doomu aadama ni muy doxe léeg-léeg mu jubadi et cetera maanaam ni évolution te tawur ana borom laaj bi te tawur ni muy demee évolution ay société wala doog nit ñi doomu aadama humanité niñ ko mën a firi ci xalaatu Sëriñ Tuubaa bu ñu ko bëgg na firi ci yoonu murit ci pensée murit iraada la ñuy ñëw ci gàttal mooy nit saa bu iraadaam suufee mu suufe saa bu iraadaam kowee mu kowe ab société saa bu iraada collectif am suufee mu suufe saa su kowee mu kowe kon sëñ bi ne kon nan jàpp ci iraada yëm ko maîtriser pour nit ki bañ a yéeg waaye muy gën di avancer pour société bi bañ a wàcc waaye muy gën di yéeg noonu astaghfirullah pour nit ki bañ a wàcc waaye muy gën di yéeg gën di avancer pour société bi bañ a wàcc waaye muy gën di yéeg di gën di avancer
foofu benn point la ci yoonu moteur bi ci yoonu murid mooy iraada. jërëjëf leer na kon sëñ Moustapha ñaari laaj a ngi fii ci sa kanam yaakaar naa yër nga ko dama bëgg nga tontu ci mu gaaw rek pour sakkanal waxtu yi. incha allah xam naa ci am na ku laaj xam naa ku jàmbaar la nee na njàngaleem sëñ bi ñuy wax rek ndax maris na cee teg loxo laaj la bu am maanaa sëñ Tuubaa Masalik ak jawhar ne fii sax si xaar ak subaan ak yëpp loolu firiwut maanaam xalaatam dëgg ni nga xam ne ñeneen ñi islamiste ak ñeneen ñi dañuy jéem a dajale seen xalaatu kañ gëm yaakaar naa Mursid du sawaral ci Iran daaw def nañu ab colloque international ci moom te moom mi ngi dund ay xaatam maa sëñ Tuubaa dañoo war a wut ay jàngkat ñu gëstu sëñ Tuubaa xalaatam ci politique xalaatam ci tërbiya xalaatam ci jàngale xalaatam ci économie xalaatam ci nangam loolu ay thème lay doon ay borom mais xam-xam ñooy dem maanaam yër téere ya yër ak dundam génne ko ca loolu lu moom dëgg yàlla la amagul moom waaw maanaam sëriñ si jombul ñoom ñi ngi dégg ñuy wax waaye sëñ Tuubaa ak fi doo tey doo gis benn téere bi sax ñu ne sëñ Tuubaa ak julli sëñ Tuubaa ak koor sëñ Tuubaa ak économie amut loolu lu moom mën naa am ci kanam dana am waxaan na it laaj bu am solo nee na maanaam dëkk yu bari waaw tutub naa bii nee na téere sëñ bi day léeg-léeg day naqaree am loolu moom kilifa yi la kilifa yi ginnaaw borom ci xaalis yi ñu ngi joxe ci asaka moo na ni la wax leen mool leen téere yi sàngam yu xam-xam yi ak yu nangam yi maanaam léegi joxe ko maye ko yaakaar naa soo demee ci kaggu gii fi ci jumaa ji ay téere nga fa yu bari lool ay yoo xam ne téere yoo xam ne ni moom ci man mbirum sëñ bi moo xam ne musuma koo gis fenn ci biti nga xamante ne am na ay thèmes yu bari bidaa rek bidaa gis naa ci sëñ bi di ko leeral leen ci woo xam ne motoon naa móol loolu génne ko waaye moom ma nga tëdd foofa jëmboolu sëriñ si bu ñu amoon ak jotug ba dem di gëstu maanaam ci naa yooyu danañ mën a fexe nag ba móol ko wax maanaam ci borom xaalis yi ñu móol ko waaye nag mën naa am léegi feeg muy am daal méegu daal waaw am na waxaat na it laaj bu am solo nee na damaa gis yeneen réew yi ñoom dañoo fonk seen borom mi xam-xam waaye fii moom daa mel ne ñoom fonk ñu ko wax ju wér la ju wér maanaam maa ngi si seetaan ab télévision fan yi rek ñuy wax maanaam ndakaaru jàngkat yi rek ñuy wax ci journal naan kat ndakaaru day borom xam-xam yi koor gi mooy seen nub tereet wax ju am solo la xam nga loolu Tuubaa gii tey jii moo ci gënoon a jekk am na ku ma wax ne ma Souleymane Basir Diagne professeur boobu nee na ko daa dem ca jaamia ci Ramadan boobu sëñ Moustapha Sidi di Tansim ci koor gi mu def ci waxtaan ba noppi ñu jox ko $2 millions kaas mu leen baax na nag ñu ko déet ku fi ñëw ku nekk moom lañ koy jox xam nga loolu boroom xam-xam bi nit la tey sëñ Abdourahmane sëñ Bakka kii Abdourahmane li mu fi doon waxtaanee keroog ca kii ba am na solo lool xam naa sax danaa fàttaliwaat sëñ Cheikh xam naa ne war a soo naa defaat ay ndaje ci suñ biir nun thème yu critique yooyu ñu di ko waxtaanee ci suñ biir nun balaa ñëw ci mbooloo mi am na ay fatawaay yoo xam ne yu bees tàq la ak séegul ci réew mi noonu suñu borom xam-xam xalil jëm ci xalil nag xam-xam adduna da koo jéggi moo tax yaakaar naa baaxoon na borom xam-xam yi di tëju maanaam di waxtaan ginnaaw amuñu ay jumtukaay amuñu ay ndax koo xam ne yaa ngay wuti ab dépasse tëloo maanaam di jokkoo ak inspecteur ba xam maanaam fatwa sangam lu ci borom ci xam-xam yi ci wax
laaj bi mu laaj lu am maana la lu am maana la nu ñuy fexe ba gën a jox gëdd borom xam-xam yi loolu moom loolu moom des na lool te sax li gën a xorom kat foofu danaa ko fi dugal biñ ne suba la koor diglul naa ci Lamp Fall koy def aw waxtaan mu ne sëñ Ibrahima Diop Masar yi nee na sëñ Tuubaa day yàlla daa xaaj nguur gi jox ko loolu kufrun ba waax la kooku loolu bokkaale yàlla la si Ibrahima Diop Masar yi waxul loolu te kat ñooñu kat kooku di wax loolu kat moo ne fi toll ku maanaam ku tedd la waajoo ji wax loolu jëhërën ci rajo bi ku sëriñ si teral la kuñ teral la de te la mu wax moom bokkaale yàlla la loolu islam si bi mënu ko xam de man nit mënu ma ko xam noo xam loolu yàlla dagg ngóoram ngi xaaj ko jox diw loolu amut moom loolu ci loolu nag bu ñu bëggee dundal xam-xam ak borom ci xam-xam ya du ñu fekk ñuy wax ay bokkaale yàlla képp ñu leen di dimbale loolu am na laaj bu laajaat bu am solo mu ne coow yi am diggante ñi jàng ci réew mi ak ñi jàng ci bitim réew xam nga Sénégal daa metti da ngay jàng yow fii ba màggat dem keer am fa juróomi at dikkaat waa ji nag soo dikkee la nga xam ko su néew keer te moom ni wutoon Sénégal du la ko nangul coow li loolu ko indi ku jàng fii majalis ba noppi dem keer jàng fa leneen loo xam ne amut Sénégal El Hadji Malick mu baax ma ne woon na xam-xam li fi ñëw bariwut ci xam-xam bariwut li fi ñëw ci xam-xam it li ëpp jànguñu ko lañ ca jàng dégguñu ko xam nga loolu loo maa la loolu moom kon ci coow li di diggante gaa yi moom loolu rek la fiir la gaa yi dañoo fiir waaye wax dëgg yàlla ku tukki ba ñëw war ngaa andi ab sëriñ noonu faaw dañuy andi ab sëriñ noonu am na laaj bu mu laajal beneen bu am solo si Sëriñ Tuubaa ak falsafa Sëriñ Tuubaa jàng na mantiq soo demee ca mi ne nu baaxil xadim mantiq mooy falsafa sëñ Saaxa Mbàkke nee na ma sëñ Basiiru jëndoon na téere yi falsafa tinis yi ba mu ñëwee nee na maana ndar ci nee na góornóor woolu ko ndax daal courrier bi xamul Sénégal ban sëriñ moo am niveau bu war a jàng lii nee na sëñ Basiiru nee na keroog la waxtaan nañ yu bare ci falasifa yi ci français yi xam nga loolu kooku conscience la wax yi bu foor la xam ne kat falsafa mooy fikr mooy nu ñuy daa si am xel ba mën a jëflante ak texte yi falsafa xam nga noonu ñu bari dañoo yaakaar ne falsafa mooy weddi di suñu borom Kant ab chrétien la Descartes chrétien la maanaam étymologie la maanaam philosophe bi moom léegi diineem day jeexital ci lam gëm Imaamul Xasaali kay moom Ibn Rusdi Farabi keneen ak keneen Sénégal nag moom tum naa alluwa yi dafa fa gàtt ba ëpp loolu moo tax xam naa am na ko laayoon na ne ci raaj yaakaar naa moom it boo am maanaam mu ne Ibnu Arabi Sëñ Tuubaa ndax tudd na ko ci am bindam loolu moom waxoon naa ko bu yàgg ne day man gisuma fu mu ko tuddee moo ko ak xalaaj ma ne li ma yaakaar ne moo tax ñoom seeni wax dafa critique seeni wax dafa xaw a niroog sunu aaday maam yi sérée si li ñu tuddee animisme maanaam gëm ne yàlla dafa ne ci ak ruu la ci biir monde bi loolu moo tax ju jombul Sëñ Tuubaa tudd leen waaye nag nangul na leen sëñ Ibnu Amar kenn ci waa këram nee na ma keroog ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko noo tudd mu ne ko Ibnu Arabi sëñ bi dafa muñ jàpp ca nopp bi di muñ rek loolu mooy ko kon déggee ne ko su ko bëggee wutoon kon du muñ yaakaar naa fi may jeexale ci waa ji laayan na ci wahdatul wujud mooy ko comme loolu Ibnu Arabi wahdatul wujud maanaam loolu dafa am ñu maanaam tubaab bi wala ca Yunaan yee ba tey dafa am ñoo xam ne ñoom dañoo gëm ne yàlla ak monde bi benn la Ibnu Arabi nag waxut wahdatul wujud moom Ibnu Taymiyya nag rahimahullah moom dafa jàpp ne maanaam Ibnu Arabi wahdatul wujud lay wax waaye Ibnu Arabi moom li ñuy wax mooy wahdatul shuhud soo da nga toll ci niveau ci yàlla toll boo xam ne dana mujj da ngay gis lépp ndax xam nga suufiyanke yi seen problème mooy yàlla ne fii monde bi ne fii waaw kon léegi monde bi ak yàlla dañu fee masane wala monde bi ba mu amagut maanaam kon lu amoon loolu ay problème waaye ci hadis ba leeral na ko kaana allahu wala shay'a ma yàlla moom dafay mas a nekk cundum
ginnaaw ba nag mu xalq bind lu ko neex kon daal wahdatu wujud moom su fekkee ñoom ci gëmuñu ko waaye wahdatu shuhud moom lañ. jërëjëf sëñ Moustapha leer na sëñ Saliou bala ma la jox benn laaj da nga nuy commentéral ci point bi kii tudd léegi muy falsafa ak tudd Cheikh Ahmadul Khadim. xam naa ñaari kii la kii bi maanaam li ñu sëñ Tuubaa moom li ñu ko mën a jàppe moom bala ñuy dem fenn moom c'est un grand philosophe maanaam ci philosophe yi gën a mag la bokkoon waaw loolu kon moom la ñu war a jëkk wax ndax bu fekkee ne philosophe mooy koo xam ne am na benn gis-gis bu matale ci àddina bi kooka moom sëñ Touba am na ko vision am na ko soo gisee nun ñu considéré ko penseur c'est parce que philosophe la moo tax bu leen yaakaar nag ñi fi nekk ñëpp Sénégal yi di ci jamonoom nekk ni kilifa ay penseur lañu ay xalaatkat la ñu woon déedéet borom yi xam-xam la ñu woon ñooñu bokkul ak penseur bokkul bu jaxase li aju daal di ci mode te sëñ Tuubaa bind na waxuma sax ci ni moom xalaatkat la kon fu ñu ko classé philosophie war ko faa classé am na ay wax yu bari yoo xam ne wax na ko daana ko wax ak mag ñi mën nañ caa jàngate nun tey bu ñu amoon sunu làngu bopp wala leneen lu mën a doon bu ñu bëggan sunu bopp nun mën nañ caa jàngate sunu philosophie bopp philosophie bu Afrique waaye bu ñu weesoo loolu lépp li ñu mën a teg loxo moo di ne bind na loo xam ne falsafa la muy Mawaahibul Quddus mooy programme mu deuxième année ci faculté de philosophie boo demee Maroc deuxième année la ñaareel ba moo di ne moom Sëñ Tuubaa ci boppam gëstu na ci wàllu épistémologie mooy njumtuwaay yi ñuy tabaxe xam-xam connaissance su doomu aadama ak naka la ñu mën a xame ak affaire méthodologie def na ca wax na ca andi na ca ay xalaat andi na ca ay alternative ñetteel ba moo di ne Sëriñ Tuubaa ci boppam radiyallaahu taala anhu mutasawif la kenn mënu ko weddi te kullu mutasawifin philosophe mutasawif la moom kenn mënu koo weddi mais kenn mënu weddi ne kullu mutasawifin philosophe ñoom ñëpp moo tax dañ ne al falsafa al arabia al islamia la philosophie islamique buñ koy mi ngi juddoo ci bi tasawuf juddoo ak ilmul kalaam falsafa door a ñëw nag mottali mu mat maanaam kon tasawuf mooy première mooy bi falsafa bi philosophie nekkee ci islam bi mu nekkee bébé liir mooy tasawuf parce que ñoom ñaar ñoo bokk même concept yuy jëfandikoo des concepts abstraits absolus kooku ay affaire technique la dégg nga ñoo bokk source de connaissance xëy na bokkuñu méthode bokkuñu moyen de connaissance instrument de connaissance bokkuñu ko maanaam instrument bi ñu utiliser pour xam parce que kee raison lay jël kii jël xol waaye source ba benn la mooy fa ñuy tàngee xam-xam day nekk foo xam te suñuy loxo suñuy cinq sens mënu faa dem muy philosophe bi muy sufiyanke bi maanaam yooyu dafa ay affaire technique la yu bari yoo xam tey boo ko doon defan tey sa thèse tey ci doctorat Sëñ Touba un grand philosophe musulman doo sonn parce que tegal na la lépp yow da nga ñëw rek récompenser waat donc loolu benn ci wàllu ko kantaan ak ñoom comme Xallaaj comme Sahrawardi yi ñooñu nga suñu tudd na leen ñooñu ñu ngi leen classé ci suuf yaa ngi ci philosophie yi ñaareel ba moo di ne li aju nag ci falsafa ak ngëm
ak weddi yàlla yooyu laa leen c'est dommage parce que loolu mooy xuloo bi mi leen doon wax xuloo ba amoon ci réewu arab bi diggante état bi ak suufiyanke yi ak falasifa yi parce que état islamique ci jamonoy Maawiya ba ci ak dawla abbas yi yëpp ba ci dawla umawee ci Andalus yëpp jamono boobu bépp moo di ne toujours état islamique nguur gi discours am constitution mooy charia mooy nekk constitution état islamique bépp ba mu des benn xalifa muy Maamun ci jamonoy Maamun képp la Maamun ñëwee bàyyi charia comme mu bañ a nekk idéologie état bi constitution officielle état bi mu jël baatin xaqiqa ak raison moom Maamun bokk ci xulafaawul abbas yi mais ku dul moom ci mboolem xulafaawul islam yi yëpp charia la ñu jëlal mu nekk seen idéologie de l'état moo taxat ñoom ñu contre képp ku génn charia di wut beneen source de connaissance comme baatin wala raison ñu moo tax suufiyanke yi yëpp ñu nga nekkan ci opposition ba ak falasifa yi gisoo ñu rey benn faqih mais suufiyanke yi la ñu rey ak falasifa yi ñu exilé leen baa ñu lakk seen i téere parce que ñoom ñoo nekk dans l'opposition ñooñu nag doon leen bindal nag di théoriser les théoriciens de l'état ñu fuqaha yooyu ñu doon bind nag di xeex falsafa di ko ruuxaleeg ki ak état bi ak public bi te pour public bi bañ leen ñu taqal leen ne leen ñi ay dañuy li ñuy jàngale dañuy wedd yàlla dañuy wax lu wuuteeg sariya ñu demee noonu loolu nag téere yooyu nag moo law depuis ay junni at ñëw Sénégal ñu du ci seulement mi judd ci màgg ci yaru ci ñoom judd ci màgg moo nekk ci suñu bopp kenn mënu ko dindi mooy bokk fekk bëre boo xam ne sa yoon nekku ci nga dugg ci di ca parparloo toujours ma wax ko loolu bëre la bëre politique la suñu yoon nekku ci waaw jërëjëf sëñ bi xam naa fi mu ne waxtu yi moom mi ngi nuy jat xam nga laaj yi daf ci am yoo xam ne dañ ko beran dafa am laaj yoo xam ne nii laaj yu jëm ci fiq la su ko defee kon dañuy jox sëñ Muntaxa mu sëriñ Mamor muy sëñ Muntaxa Daaru Tanzil mu tontu benn laaj ci laaj fiq yi xam naa buñ ci jógee bu fekkee benn xaj na fi pour sëñ Saaliwu tënkal nu ko bu fi xajut nag dañuy daal di jox kàddu gi rek Cheikh Mouhamadou Abdoulah